Rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen sant bu baax di leen gërëm di jéggul nag ci kàddu yi ndaxte kàddu yi mën naa am xëy na du mën naa am na ngeen ko bëggee waaye doomu aadama moo mel noonu ci cadre nag maanaam ànd Suxali Nguy man mi nga xamante bi maay président d'honneur bi may wax ci kàddu xale yi ñi ngi leen di sant di leen gërëm ci li nga xamante ni bii def nañ ko ci dëkk bi te it commencement la parce que lii amul woon daaw comme am na ren nag bu déwénee comme ni ko Sëñ Naar waxee dinañ ko gën a yokk mu gën a jëm ca kanam waa daayira bi ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm lii nga xamante ni bii temps bi nga xam ne may ngeen nu comme ni ko Sëñ Naar waxee yaakaar wuñu ko woon nii waaye nag lépp loo gis lu ne dafay commencé ci benn te benn moom moo di wàññi bu déwénee xëy na mu gën a mën a améliorer bu baax a baax xale yi nga xamante ni bi ñoo nekk fii ci dëkk bi def benn bloc ànd tudd seen bopp ànd Suxali Nguy xale yooyu dama bëgg yéen ñi nga xamante ne bii yéen waa kër Sëñ Mut Sëy di doomi di seeti Sëñ Mut Sëy di waa kër Sëñ Mut Saxe Géey ñi nga xamante ni moom ñu tuddee bés bi ngeen ñaan leen bu baax a baax fu ñu toll na ñu ngi tàll seen loxo di wax amiin ndax kat ñoom amuñu lenn lu dul dëkk bi amuñu lenn lu dul sëriñ bi amuñu lenn lu dul nguy doo moo leen ñor ak Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane li nga xamante ni moom la ñu bëgg ngeen di leen ñaanal lii ñu def ren jii ci bâche bii nga xamante ni bii mat na 1 million et quelque te bu déwénee bëgg nañu mat 2 millions et quelque bu déwénee jege mu bëgg mu mat 3 millions wala mu mat 4 millions loolu dañoo bëgg mu continuer sax amut na tànk ginnaaw tànk kanam rek la jëm parce que suñu roy waay muy Touba dañ koy dégg ñu naan Touba ca kanam kenn ku ne xam na ne Touba ca kanam am na mu ngay dox li nga xamante ni bii nag mooy taalibe yi nga xam ne ñu wekk ci Touba ñëpp nguy gi ci la bokk mexey ci la bokk feneen ak feneen ci la bokk Touba ca kanam mexey ca kanam nguy làmbaay ca kanam pourquoi pas nguy ca kanam mexey làmbaay ca kanam pourquoi pas nguy ca kanam kon loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li ñor xale yi dëkk bi ñi nga xamante ni bi dañoo àndandoo def benn bloc fas yéene jëmale dëkk bi kanam yéen seeti Sëñ Mut Sëy yii dañoo fas yéene ngeen ñaanal leen ñi ngi sant ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp ñi ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin li nga xam ne moom lañu war a ci dolliwaat nag mooy bu ci kanam ba nga xamante ni bi dogu nañ ba nga xam ne ñëwaat nañu dinañ commencé waat waxtaan wi continuer ko parce que man dong du ma jël parole am na ñeneen ñoo xamante ni war nañ fay jël parole ku mel ni mu jamee ku mel ni mu dumi sama turandoo war naa mën na fa jël parole ak ñeneen kon daal ngeen xam ne yéen waa daayira bi ñi ngi leen di sant xale yi ñi ngi leen di sant di def nag fu ñu toll di tàllal seen loxo ngeen ñaanal leen lii ñu def kat wax dëgg yàlla fooguñu ko woon waaye nag jamono naqare na façon naqare boo xamante ni yaakaar ñu woon ne lii dina am mais comme lii am na nag déwén soob yàlla bëgg nañ mu gën a yokk gën a amélioré wu parce que nag nguy dëkk la boo xamante ni bii comme dëkk yëpp la war a mel wax dëgg yàlla dëkk la boo xamante ni bii li ma ngi wax léegi rek fa ñuy tuddale fa ñuy tuddale kilifa yu mag yi foofu lañ tuddale suñu kilifa kon loolu mooy kàddu yi nga xamante ni bii bëgg naa ko yenn sànni di jégalu ñëpp